mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki ñuy delluwaat si jotaay yi nga xamante ni moom lañuy baaxoo di ko amal muy jotaay fàttalante tey nag ñuy dellusiwaat yi waxtaan woo xamante ni wax dëgg dina am solo lool ndax mooy li nga xamante ni moom moo ñu fi indi tey moom moo ñu fi bàyyi fii ci àdduna loolu ndax doomu aadama yu bëree bëri wax dëgg loolu duñ koy faral di bàyyi xel li nga xamante ni moom moo ñu indi fii ci àdduna waaye tamit moom moo ñu fi bàyyi ak lan moo ko sabab ak kan moo ko sabab ak ki nga xamante ni moom moo ko sabab it fi mu toll nii jan jumtuwaay ci lay yor ak naka lay xeexe ak ñun tamit naka lañ maa def ngir maam toujours ñuy xeex ak moom di ko ba nga xamante ni lu ëpp ci ay pexeem danañ ci man di mucc ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala ndax doomu aadama ci boppam dafa doon ruux goo xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala daf koo bind ci anam gu màgg anam gu kawe ba wax ne laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin nga xamante ni doomu aadama kon ak ruux la waaye doonut maanaam jëm ruux la goo xamante ni ruux gu màgg la ruux gu kawe la ruux gu sell la goo xamante ni moom jëmmi malaayika yi ci boppam ñoom la xeetool ñoom ñooy ay nawleem ñoom ñooy ay maanaam ñi nga xam ñoom lay nawlanteel malaayika yi ci boppam la bokkalaw xeet waaye nag ci coobare suñu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama pare dafa jël nag ndax bam ruuxul doomu aadama bi mu nekkee ci aras daf doon daan jaamu suñu borom ak di ko sàbbal subhaanahu wa taala ci bëgg ko ak jege ko yëg bëgg gi nga xamante ni moom la ko aji kawe ji subhaanahu wa taala bëgg moom it mu daal di jëmale ak bëggit jëmale ko ci suñu borom subhaanahu wa taala bi nga xamante ni suñu borom yëkkati na amaana daal di koy gaaral asamaan ci suuf seeg montagne yeeg doj yeeg yëpp rek ak li yàlla bind lépp ñoom ñëpp dañoo gis amaana bi ni nga xamante ni noonu la rëyee ak ni màggee ak ni mu diisee waaye nag ñoom ñëpp dañoo mujj daal di gàntal amaana boobu waaye nag doomu aadama ci boppam ci bëgg gi mu bëggoon suñu borom subhaanahu wa taala ak jege gi mu ko jege ak feeñal gi mu doon feeñal bëgg di ko jëmale suñu borom ak yëg gi mu yëgoon sofeel ak suñu borom ak bëggeelam jëm ci moom taxoon na maanaam mu daal di nangu amaana boobu noonu nga xamante ni bi mu ko nangee nag suñu borom subhaanahu wa taala daf koo yëkkati teg ko ci fu gën a kawe teg ko ci mbooleem li nga xamante ni maanaam moom la bind te moomee nag suñu borom gi subhaanahu wa taala dafa màgg tey dafa bëri lool ndax lépp li nga xamante ni suñu borom bind na ko mooy li nga xam ak li nga xamut ak li nga xam sa bët sax tege na ci ak li nga xam ne sax sa bët tegoo ci loolu lépp ci moomee nag suñu borom gi subhaanahu wa taala maanaam ci la bokk kon nag bu fekkee ne suñu borom dafa jël doomu aadama teg ko ci mboolem kaw lépp lu mu bind xam nga ne kon su boobaa loolu dana doon lu màgg lool dana doon lu rëy lool dana doon lu kawe lool waaye nag ba suñ borom di yëkkatee amaana mboolem li nga xam yàlla bind na ko am na ñoo xam dañoo tontu ci bëggeel am ñoo xam nag dañoo tontu ci sañ bañ mooy balee googu bañ koy wax bi suñ borom wax ne alastu bi rabbikum dafa am ñoo xamante dañ ne balee ci lu wér péng nga xam dëgg la ci ñoom waaye nag am na ñoo xamante nee nañ balee waaye nag ci sañ bañ rek ci lañ ko defee nga xamante ni maanaam defewuñ ko ci seen coobare waaye nag suñu borom subhaanahu wa taala ci boppam dafa daal di jël li nga xamante ni moom mooy jëmmi ruuxul doomu aadama bind yaramu aadama jël ruux ga dugal ko fi nga xamante ni nag moom mooy aljanna bi nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala am na coobarey ak nammeel ngir nag jël li nga xamante ni moom mooy doomu aadama indi ko ci suuf def ko muy xalifatullahi fil ardi mu doon koo xamante ni daf ko fiy nekkal fii ci kaw suuf fekk lu ko jiitu am na ñu suñ borom subhaanahu wa taala njëkkoon a wàcc ci àdduna
waaye nag ñoom dañoo ëppaloon lool daan fi tuur deret daan fi def ay ñaawteef ay mbir yu bëree bëri ba suñ borom subhaanahu wa taala ba mu ko soobee maanaam mu jël leen fi waaye nag bi nga xamante ni nag gaaral na malaayika yi wax leen damaa nam ma bind doomu aadama def ko fii ci àdduna mu doon sama kuutaay doon ki nga xamante ni moom moo ma fiy wuutu malaayika yi booba ñu doonoon ñoo xamante ni dañ daan jaamu suñu borom ak daan ko sàbbaal ndax malaayika moom maanaam musayyar la koo xamante ni maanaam li ko suñ borom bind maanaam musayyar la nga xamante ni moom ci jëm boppam dañ ko jaam yaa rek la man mënul leneen waaw maanaam sàbbaal yàlla rek la man mënul leen ndax ñoom jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla mooy seen lekk mooy seen naan ñoom mboolem li nga xamante ni doomu aadama dina koy def ñoom duñ ko def waaw nga xamante ni ñoom amuñu bànneex amuñu kii yooyu yi ñu yëg ni ñun yooyu ci jëmmi doomu aadama ci la aju ñoom malaayika yooyu yëpp amuñu ko ñoom li ñu am rek moom mooy jaamu suñu borom nga xamante ni ñii dañoo rukkoo ba leen suñu borom bindee ba léegi di ko jaamu ñii dañoo sujjóot ba leen suñu borom bindee ba léegi di ko jaamu ñii ña nga fañ taxaw rek di jaamu suñu borom subhaanahu wa taala nga xamante ni loolu mooy seen lekk mooy seen naan duñ ci sonn duñ ci dàcc ñu gis ne nag maanaam suñu borom màgg na te it kawe na te moom kat suuf sii kat am na ñu fi njëkkoon nekk daan fi tuur deret daan fi rayante daan fi def ay mbir yu bëree bëri ñu ragal na nag kon suñu borom bu fi indee ñeneen ñooña donc noonu la ñuy melaat nga xamante ni bi mu leen ko xëy nag ñoom dañoo wax suñu borom atajaalu fiiha man yufsidu fiiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu laka qaala inni a'lamu ma la ta'lamun bi leen ko suñu borom waxee malaayika ñoom dañoo wax suñu borom ne ko ndax da ngay def ci àdduna ñoo xamante ni dañ fay nekkee ak yàq rek ak di tuur deret ni nga xam ne ñi fi njëkkoon a jiitu noonu lañ fi doon nekkee te ñun malaayika yi ñun ñoo lay sàbbaal ñun dañ lay sellal di la jaam ak di la sàbbaal te duñ la mooy benn yoon suñ borom ne leen xaala inni a'lamu ma la ta'lamun man xam naa loo xamante ni yéen xamoo leen ko bi nga xamante ni nag suñ borom bind na yaramul doomu aadama jël rooga dugal ko ci biir jëmm ja dafa digal malaayika yëpp maanaam ñu sujjootal ko maanaam ne leen isjudu li aadama fasajadu illa iblisa abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin dafa digal malaayika yëpp ne leen na ngeen sujjootal li nga xamante ni moom mooy aadama malaayika yëpp maase woo ci sujjootal ko nga xamante ni sayyidina Jibril moo njëkk a sujjoot nga xamante ni nangu li nga xamante ni moo la suñu borom def ci jëmm jooju malaayika yëpp sujjoot bi nga xamante ni sujjoot na ñëpp daal sujjoot ba mu des ki nga xamante ni moom mooy iblis nag daal di keroog daal di gàntu lan moo tax iblis gàntu moom mooy iblis ci boppam moom dafa foogoon ne kat moom ci jëmmi boppam maam moo war a ki nekk ki nga xamante ni moom mooy wuutu suñu borom subhaanahu wa taala ci kaw suuf nga xamante ni doon kuutaayam ci kaw suuf iblis ci jëmmi boppam dafa waru nga xamante ni lu jiitu suñu borom di bind doomu aadama daan na doon koo xamante daan jaamu suñu borom daan ko sàbbal amoon pas-pas positif lool nga xamante ni dugg ko génn lépp lu mu digle mu jiitu ca di def lépp lu mu man waaye fi mu toll nii ba keroog ba suñu borom bindee nga xam loolu lépp mu koy def rek ngir maanaam suñu borom jox ko li nga xamante ni moom mooy mu nekk kuutaayam ci kaw suuf doon ko fi wut ba suñu borom bindee doomu aadama nag jël doomu aadama def ko muy kuutaayam ci kaw suuf loolu na daal di koy metti iñaan dugg ko ba tax maanaam mu mujj yàqlewu feeñal lam feeñal lépp ba mujj suñu borom def ko koo xamante ni daf ko rëbb bu génn ko ci yërmandeem nga xamante ni kon léegi iblis ci jëmmi boppam mujj na daal di yàqlewu nga xamante ni loolu lépp ay teraanga la yu suñu borom defal jëmmi doomu aadama muy ay teraanga yu bëree maanaam bind gi mu ko bind dugal ko ci yaram bindal ko yaram boo xamante ni bind ko ci anam gu màgg gu rafet nga xamante ni mboolem li suñu borom bind yow doomu aadama ni la suñu borom bindee moo gën a màgg moo gën a mat moo gën a kii nga xamante ni maanaam bindin mu am solo bu rafet la bindee waaw léegi nag bi loolu amee ndax loolu sa danga koy gis fii ci àdduna fi mu toll nii maanaam nit mën naa nekk koo xamante ni loolu masalan mën naa ko misaal ci loo xamante ni ay politiciens yi nangam fi mu toll nii ñoom mën nañu ànd ak nit waaye fi mu toll nii dafa am position bu ñu bëgg ci moom rek
position boobu nag bu ko kooko jëlee jox ko président bu ko jëlee jox ko keneen koo xamante ni bokkut ak ñoom su boobaa dañuy daal démissionné maanaam di ko xeex. waaw fi mu toll nii bi nga xamante ni nag suñu borom jël na doomu aadama ba dugal ko ci yaram boobu malaayika yëpp suñ jootal ko léegi nag fi mu toll dafa gis kiñaan ndax dafa foog ne loolu moom ñu ko defal moom moo ko yeyoo waaye doomu aadama yeyewu ko tax nag maanaam mu génne ak soxot ba suñ borom dàq ko ci maanaam yërmaandeem waaye nag booba dafa ñaan wax suñ borom ne ko yow day suñ borom toroxal nga ma dàq nga ma ci sa yërmaande ngir lan aadama waaye nag duma ko bàyyi mukk moom aadama moo koy sëtam duma leen ba mukk waaw léegi nag commencé nag di waxante ak suñu borom subhaanahu wa taala bëgg a jël mbir yëpp maanaam sippi ko waaw nga xamante ne suñu borom mën na ko fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min as-saaxirin génnal fii waaw yow ku bon nga ku torox nga ku maanaam kuy texee di nga ko tey kuy dem sawara wax suñu borom nag maanaam kon nag anzirni ila yawmi yub'asun maanaam bàyyi ma dund ba bis penc su ko defee mboolem li nga jox aadama nii ak teraanga gi nga ko teral nii doomu aadama li nga ko may ak fi nga ko teraanga yi nga ko jox nii dinaa la firndeel ne la maanaam yooyowu ko waaw dinaa la firndeel ne la doomu aadama fi nga ko teg nii yooyowu ko waaye suñu borom wax na ko nag maanaam nan nga dundal ba ilaa yawmil waqtil ma'lum ba waxtu wa ñu soobee rek maanaam dina la fi jëlee nga xam ne kon tekkiwul ne saytaane day dund ba ilaa yawmi diin te du fi jóge mukk déedéet saytaane suñu borom dana ko dundal rek ba ilaa yawmi waqtil ma'lum waxtu wu ñu soobee rek mën nañ la fay jëlee nga xamante ni naa dem ba jëmmi jamono suñu borom da ko fi faat jëlee ko fi dooru fi nekkati nga xamante ni maanaam nag mu commencé maanaam bëgg a suppi mbir yi suñu borom naan di waxante ak moom nga xam saytaan dafa réew maanaam dafa waru ku toll ni aji kawe ji subhaanahu wa taala muy waxante ak moom nii mel ni koo xamante ni da ngay waxtaan da ngay wax ak maanaam mu ngi noonu waaw nga xamante ni maanaam muy wax si fa bi ma aghwaytani maanaam fi mu toll nii lii lépp fi mu toll nii yow suñu borom yaa ko waral bëgg koo soppi suñu borom subhaanahu wa taala waaye nag di ko wax ne ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim ci sa yoon wi laay toog ci sa digg yoon wi ci laay toog te fi mu toll nii kenn du ma fi romb di ñëw ci yow dinaa fexe ba dogaale ñoom ñëpp mboolem li nga leen defal nii dinaa firnde ëllëg yow ma xiyaam ci sa kanam wan leen ne ñoom ñii li nga leen defal ñoom ñëpp yooyu wuñ ko fi mu toll nii ndax la aqudanna lahum siratakal mustaqim waaye nag du ma leen bàyyi du ma toog yoon wi donc yem ci summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aktharahum sakirin waaw dinaa toog ci digg yoon wi dina fi laay boof ci saw digg yoon kenn du ma romb di fi ñëw kenn du ma sax jiima romb naan day ñëw ci yow du ma yem foofu waaye dinaa leen dikkee ci seen ndeyjoor dikkee leen ci seen càmmoñ dikkee leen seen kanam dikkee leen seen ginnaaw kaw ak suuf fépp laa leen dikkee ba nga xamante ni ñoom duñ la sax sant maanaam teraanga yu màgg yu kaw yi nga leen defal yëkkati leen teg leen ci kaw li nga bind lépp maanaam ñoom teraanga jooju dinaa fexe ba nëbb leen ko ba duñ ko gis duñ la sant mukk waaw duñ la sant mukk waaw waaye suñ borom nag na ko ixruj minha mazmuman madhuran laman tabi'aka minhum la am la anna jahannama minkum ajma'in ne ko génnal yow iblis yow dàq naa la ci sama biir yërmaande te na nga xam ne nag képp ku la topp yow yaa ngi ñi la topp ñëpp da ngeen xam ne ëllëg yow la xam naa feesal sawara ak yow ak ki la ànd képp ko ànd ak yow booba ca la iblis génn doon koo xamante ni ku torox doon koo xamante ni kuñ dàq ci yërmande yàlla la nga xamante ni iblis ci jëmmi boppam doomu aadama ci boppam la amal affaire doomu aadama ci boppam la amal combat doomu aadama ci boppam la amal ay mbir maanaam moom la amal problème boo xamante ni fi mu toll nii maanaam du ko bàyyi mukk te loolu daf koo wax xam nga bu fekkoon ne daf koo wax mu doon waxante boo xam da ko waxante suñu borom te ñun xamuñu ko waaye suñu borom daf ñu indi lépp ci alquran xamal ñu ko bañ xamal ñu ko bañ xam ko xamal ñu nañu iblis maanaam mooy noon bi nga xamante ni maanaam mooy seenum noonu keneen du seenum noonu waaye nag bu leen ko jaam waaw bu leen ko jaamu mukk jaamu leen ma man si yéen man yàlla mi nga xam maa leen bind waaw nga xamante ni daa di dal nag dugal ki nga xamante ni moom mooy aadama mu dugal ko fi nga xam moom mooy aljanna mu nekk fa waaye nag booba iblis gis na léegi comme aadama léegi moo tax maanaam mu ñàkk garaatam ñàkk darajaam ci yàlla mu ne nag naa fexe ba fii ko yàlla dugal nee ci aljanna jee naa ko génne
naa fexe ba maanaam coup bi nga xamante ni dóor na ko aadama foofu la ko njëkk a dóoree waaw jaare ko ja fexe nag ba nga xamante ni daf nay pexem ba dugg fa nga xamante ni moom mooy aljana fexe ba fekk leen ca maanaam foofu ya nga xamante ni fa lañ nekk ca aljana fexe ba am relation ak ñoom ak connexion ñoom ba mën a waxante ak ñoom mën a wax ak ñoom mën a jëflante ak ñoom ndax booba Iblis daf daan am maanaam relation bi nga xam suñu moom dàq na ko ci biir maanaam yërmaaneem booba maanaam mbir yi dëggutoon directement nga xam teewul daan am connexion maanaam dana am relation ak fii fi mu daan nekk ca barab booba ak maanaam yeneen barab yi nga xam suñu borom bind na ko teewul daan na ci am ay relation daan na mën a di waxanteeg ñee ak di jëflante ak ñoom waaw ba nag ba nga xam ne soob na suñu borom mu dagg relation bi lépp rek nga xamante ni amatul maanaam benn kàttan di jugee fii di dem fee wala di ci mën a def ak mën a dindi bi nga xam ne loolu am na nag mu daal di wax nag ne leen yow aadama suñu borom da ko dugal na ko demal ci aljana nga dëkk fa yàgg sa soxna te nag lépp lu fa nekk maanaam mën nga koo jëfandikoo ba mu des benn garab waaw iskun waya aadama uskunanta wa zawjukal jannata fa kula min haythu shi'tuma wala taqraba haasihi sajarata fa takuna min az-zalimin mboolem lépp lu nekk ci aljanna maanaam jëfandikoo ko nga xam aljanna ni mu yaatoo ak ni mu rëyee ak ni mu màggee ak ni nga xam dafa nekk ci ay mbir suñ borom may la lépp te lay jëfandikoo lépp waaye fi mu toll nii gis nga doomu aadama ak cëram maanaam fi mu toll na ko gis foofu fi ne da ko suñ borom jox lépp ci aljanna ni mu bëree nga xamante ni mënoon naa jëfandikoo loolu bàyyi lii nga xamante ni mooy benn garab képp waaye tiiwul fi mu toll nii gis nga moom saytaan bi nga xamee ne am na lu ko suñ borom tere ci biir aljana mu ne nag ala kulli xaali moom dinaa fexe bam lekk nu mu def mooy da ngay gis doomu aadama loolu tam da nga koy gis doomu aadama dafa bëgg nguur bëgg ndax dee ñëpp dañ koo ragal fi mu toll nii ku sañoon maanaam da ngay dund rek doo mas a dee fi mu toll nii ndax doomu aadama fi mu toll saa bu xëyee maanaam ci lu muy def ba du dee maanaam fi mu toll nii boo ko maanaam nu muy fexe ba protéger boppam te du dee fi mu toll nii ci loolu lay nekk nga xamante ni lépp luy tax mu dund sax fi rek maanaam da koy def nga xamante ni fi mu toll loolu jaral na leen lu nekk waaw waaye tamit li nga xam moom mooy nguur tamit jaral na ko lu nekk waaye nag fi mu toll nii gis nga moo tax fi mu toll nii am na ñoo xamante ni nguur jaral na leen lu nekk ba jaral na leen sax rey ay nit loolu fi mu toll nii seen maam lañ ko dool ne fi mu toll nii ndax aadama bi nga xamante ne Iblis ñëw na daf ko wax ne ko maanaam fi mu toll nii hal adullukum ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yable ndax duma leen digtal wan leen garab goo xamante ni bu ngeen ci lekkee maanaam sajaratul xuldi la wa mulkin laa yable maanaam garab la goo xam bu ngeen ci lekkee moom dootoo dee fi ngay sax ba faw dootoo fi jógee mukk ba ilaa yawmi diin tey da nga am nguur gi suñu borom subhaanahu wa taala am fi ne aadama foofu fi ne bu xalaatoon rek xam ne kon Iblis mii nga xamante ni waaye kii di ko wax lii nii fi mu toll nii kon kay xanaa bu fekkoon loola moom ci jëm bopp moom mi leen koy wax kay moom moo koy njëkk a def moom mooy njëkk a lekk ca garab ga bu ko defee moom du fi jóge moom it du dee te dana am nguur gi yàlla am waaye fi mu toll nii ñoom xalaatuñ loola biñ leen ko waxee rek di leen wax ne leen maanaam fi mu toll nii bu ngeen lekkee ci garab gi du ngeen faat mukk ba ilaa yawmi diin te it illa an takuna malakayni aw takuna mina xaalidin tey sax da ngeen doon ay malaayika fi mu toll nii waaw maanaam da ngeen am nguur gu fi sax doon ay ñoo xamante ni maanaam da ngeen di mel ni yàlla mel li am lépp ngeen am ko sax fii du ngeen dee du ngeen def dara waaw. di leen wax ne suñu borom da leen tere garab gi rek loolu ne dafa bañ ngeen nekk ay malaayika rek bañ nekk ñoo xam ne dañ fiy sax waaw moo tax donc mu leen koy tere te tere dara wëralu ko nag mu leen koy tere teg ca nag wa qaasamahuma inni lakuma la min an-nasihin maanaam waat nag giñ nag xaat ne leen fi mu toll lii ma leen di wax nii la biir képp moo tax ma leen koy wax du lenn nag moo tax ma leen koy wax waaw. bi nga xamante ni loolu def na ko aadama ci gàtt xelam ñoom ñu daal di mooy suñu borom subhanahu wa taala biñ mooyee suñu borom subhanahu wa taala léegi nag seen yëre yi ñu soloon yooyu yëpp daal di naaw ñu mujj di dagg ci garab ya di ca nëbb seeni awra ba ko defee ne suñu borom ne leen ndax terewuma leen garab googu waaw
maa nahaakumaa rabbukumaa an haasihi sajara illaa an takuuna malaka aw takuuna xaalidin. waaye nag bi nga xamante ni dagg nañ ci garab ba lekk ci suñu borom dañ ne alam anhakumaa an tilkumaa sajara wa aqul lakumaa inna shaytaana lakumaa aduwwun mubiin. ndax terewuma leen garab googu, ndax tamit waxuma leen wane leen saytaane maam seen noonu la bu leen ko topp. ñu daal di xam ne nag kon def nañ njuumte. waaye fi ne Adama yërmande suñu borom daf ko dabaatal nga xam daanaka yàq la woon na waaye yërmande suñu borom moo ko dabaatal. biñ gisee nag léegi def nañ naka su noonu ñu ne nag léegi maanaam nañ tuubal suñu borom ndax léegi def nañ njuumte te xam nañ ne maanaam fii barab bii loolu yëlu fi. ñoom ñëpp ñoom ñaar nañu maasu woon wax ne rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasiriin. ñu wax suñu borom ni ko nag jéggal ñu ndax kat suñu borom tooñ nañ la tey tooñ nañ suñu bopp te xam nañ ne kat lii lépp maanaam waxoon nga ñu saytaane suñu noonu la waaye nag ñu ngi lay ñaan rek nga jéggal ñu soo ñu jéggalu yërëmoo ñu kat danañ bokk ci ñi nga xamante ne dañuy perte. waaw léegi nag suñu borom jéggal leen xamal leen nag waaye nag barab bi moom dootoo leen fi maa nekk moom da ngeen dam leen di génne fii yóbbu leen am na beneen barab boo xam bind naa ko dañ koy wax àdduna dinaa leen fa yóbbu bu ko defee nattu leen fa su ma leen fa nattoo la ma leen digal ngeen def ko la ma leen tere ngeen bàyyi ko dinaa leen indiwaat ci barab bii. waaye nag su ma leen fa yóbboo digal leen fa tere leen fa nattu leen fa te la ma leen digal defoo leen ko la ma leen tere bàyyiwu leen boo du ma leen indiwaat ci barab waaye sawara laa leen jëmale. waaw nga xamante ni fi mu toll nii bi loolu amee Adama am na lu ko métti lool moog Awa waaye suñu borom daal di leen fay génne ñoom aljanna suñu borom daal di wax ne nag léegi nag du ma maanaam jekk-jekk rek dugalati kenn aljanna faaw dama lay yóbbu àdduna nattu la fa ba nga xamante ni gis naa ne léegi def nga loo xam yeyoo nga ñëwaat ci barab bii ci àdduna barab bii ci aljanna ma indiwaat la fi. ci loola nag ca la suñu borom commencé rek di wàcc ruux yi di leen jaarale ci ay seen i ay baay ak yaay ñuy ñëw fii ci àdduna ngir ñu leen fi natt. bi nga xamante ni nag maanaam ñi ngay jóge foofu ca barab boobee képp koo xamante ni sab dik jot na nga war a ñëw fii ci àdduna ngir suñu borom test la fi ngir nga war a dëggal la nga xamante ni moom nga waxoon ne da nga jaam suñu borom te da nga yenu amaana booy dikk kat dana am triste lool. ni nga xamante ni doomu aadama bu faatoo ñu koy jooy ngir wax dëgg ñàkk giñ ko ñàkk maanaam bu doomu aadama du jugee foofee doon roo di ñëw fii ci àdduna nu ko raw noonu lañ koy jooyee. mboolem ñi nga xam ne ruux yam fa bàyyi dañuy maasi ko di jooy maanaam garab yeeg maanaam asamaan seeg weer yeeg biddiw yi fépp fu mu fi romb danañ ko ñaanal yërmande suñu borom ak maanaam jéggalam di ko ñaanal suñu borom ngir mu sàmm ko aar ko ba mën a dellusiwaat ndax kat di ko wax ne ko yaa ngi dem ci tukki boo xamante ni doy na waar lool. mën naa doon tukki boo xamante ni mën ngaa dellusiwaat waaye mën naa doon tukki boo xamante ni doo dellusiwaat ci sawara nga jëm direct boo ñëwaatee ndax am na ñoo xamante ni tukki bañ tukki ñëw fii ci àdduna danañ delluwaat ci aljana waaye nag am na ñoo xamante ni duñ delluwaat aljana fa la ñuy teggee dem sawar wala yaas billahi taala yàlla suñu borom mosal ñun ñëpp. nga xamante ni nag suñu borom commencé di wàcc ruux yi ñuy ñëw ñu ñëw fii ci àdduna ku nekk nag yoon wa nga xamante ni fa nga jaar rek maanaam tegtal la ci yow sa mujj waay boo ko wàccu. moo tax suñu borom di ñu wax nañu na ngeen moytu nag maanaam suñu borom di ñu wax nañu na ngeen moytandiku saytaane mu fitnaal leen comme ni mu fitnaalee woon seen baay ci aljanna. yaa bani aadama laa yaftinannakum ash-shaytaanu kamaa axraja abawaykum min al-jannati yanzi'u anhumaa libaasahuma li yuriyahumaa saw'aatihimaa innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahum innaa ja'alnaa ash-shayaatiina awliyaa lillaziina laa yu'minuun. mu ne na ngeen moytandiku saytaane fitnaal leen comme na mu fitnaale woo seen ñaari waajur yooyu di Aadama ak Xawaa ci aljanna ba génne leen fa ñu noot ci seen yëre ñu doon ñoo xam dañoo rafle seeni awra di feeñ bañ mujj di witti ca xobi aljanna ya ca garab ya ngir maanaam muuree ko seeni awra. waaye nag fii ci àdduna buñ dikkee fii ci àdduna da nga gis ñoo xam danañ rafle googu ñuy rafle mën naa doon loo xamante ni du doon seen awra danañ feeñ awra yooyu di feeñ nag du doon loo xamante seen jëm yëre yi lay doon waaye day doon awra yoo xamante ne awra seeni jikko yu ñaaw mooy feeñ. ndax am na ñoo xam danañ rafle ci jikko yoo xam ne day rafle ci jikko yu rafet
képp koo xamante ni dafa am jikko yu ñaaw fi mu kooku maanaam dana rafle képp koo xam dafa rafle dafa ñàkk jikko yu rafet dana doon koo xamante ne dana raflewu lool waaw ndax li nga xamante ni moo lay suturaal bu dee ci saahir nii mooy yëre yi nga xam moom ngay sol waaye bu dee ci baatin nag libaasu taqwa mooy li nga xamante ni moom moo lay suturaal sa yëre libaasu taqwa ku amut ragal yàlla rek faaw maanaam mu raflewu te su raflewoo fi mu toll nii ci li nga xam mooy jikkoy rafet yi am jikkoy ñaaw yi su boobaa kon dana doon koo xamante ni kat su boobaa ay awraam dana feeñ ni nga xamante ni boo ñàkkee ay yëre noonu la say awra yu saahir yi di feeñee ku amul taqwa amul ngëm yàlla su boobaa ay awraam dana feeñ ndax dana doon loo xam ne dana feeñ ci xolam feel ci xelam te dana ko jëfee dana ko waxee suñ borom di ñu moytali ko noonu nag na ngeen fexe ba nag na ngeen wattandiku moom saytaane moom nga xam suñ borom avertise nañu avant ñuy dikk dara di am rek avertise nañu mu ne yaa bani aadama laa ta'budu saytaane na ngeen moytandiku nag di jaamu saytaane waaw bu leen ko jaamu mukk suñ borom nag indi ñu àdduna boole ñu ak li nga xamante ni moom mooy bakkan daal di jël suñu jëmm yi dugal ñu ci kii yi maanaam ci jëmmi doomu aadama boole ñoo bakkan boole ñoo bànneex boole ñoo àdduna boole ñoo saytaane tamit amaat beneen kuréel boo xamante ni wa junuudi iblis ajmaun xisbu saytaani la inna xisba saytaani humul xaasiroon nga xamante ni ñooñu nag ñun bi ñu ñëwee ci àdduna léegi nag saytaane dafa jël kuréelam bi nga xamante ni mooy kuréel bu saytaan yulli leen ci kaw suuf ñu tasaare leen fu ñuy yàq ku ci nekk nag saytaane kuréelam boobu mu jël ku ci nekk ci ñi nga xam ay kuréelam mu boole benn jinne saytaane jël ko boole koog maanaam benn doomu aadama nga xamante ni doomu aadama bu ci nekk saytaane fexe na ba boole la benn jinne joo xamante ni day ànd ak yow nga xam boo góorgóorlu tuuti jaamu yàlla ak sàbbal ko rek saytaane jooju mooy dëkk ak yow booy lekk mu ngi ànd yow lekk booy naan mu ngi ànd ak yow naan di la jax-jaxal ak di la yàqal ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala moo tax li alquran di wax ni wa man ya'su an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin maanaam képp ku ne am na maanaam saytaanu xarin boo xamante ni mooy ànd ak yow moo tax suñ Tuubaa daan wax ne maanaam saytaane si nga xamante ni moom moo ànd ak kooku tërët na ko ba rey na ko bu yàgg nga xamante ni gaa yi yàlla yi ñoom ci seen jëm bopp saytaane yooyu dañ leen a rey bañ dee waaw dañ leen a rey bañ dee moo tax ñoom sax saytaane day mujj di muslu ci ñoom xam nga gaa yi yàlla yi bu njëkk ñoom saytaane ñoom bu ñu jug dañuy muslu ci saytaane seen njëlbeen di muslu ci saytaane xam saytaane moom kenn du denc di muslu ci moom waaye danañ toll ci foo xamante ni ci suñu borom subhanahu wa taala mujj gi sax saytaane muy muslu ci ñoom ndax suñu borom maanaam Sëriñ Tuubaa bind na sax lu mel noonu maanaam wax na ne saytaane ci jëmmi boppam day muslu ci moom saytaane ci jëmmi boppam day muslu ci maanaam moom fi mu toll nii waaw nee na suñu borom ci boppam def na saytaane di muslu ci moom nga xamante ni njëlbeen gi ñoom dañuy muslu ci saytaane waaye dana dem ba nga xamante ni seen leer yi nga xamante ni mooy leeri suñu borom nga xam day lakk saytaane yi ñoom ci boppam day mujj ko bu yàgg saytaane day commencé di muslu ci ñoom loolu Sëriñ Tuubaa bind na ko sax fi mu toll nii waaw. kon li nga xamante ni moom mooy doomu aadama kon léegi dikk na fii ci àdduna ñu boole ko bakkan boole ko bànneex boole ko àdduna boole ko saytaane rek amaat kuréelam boo xamante ni sax ñoo ëpp ñi nga xam mooy doomu aadama yi yulli leen ci kaw suuf ngir nag ñu fas yéene ngir di yàq bi nga xamante ni nag suñ borom def na saytaane mu dàq ko daf ko waxoon na ko nag na nga xam ne nag léegi demal wastafzis man istata'ta minhum bi sawtika waaw wastafzis man istata'ta minhum bi sawtika wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal awlaadi wa aidhum wa ma yaiduhum sheytaanu illa xururan leen wax ne leen nag maanaam léegi nag defal naa la kàttan sa kàddu jot na lool wooteel ci sa kàddu te képp koo xamante ne mën na laa wuyu rek maanaam woo ko nga xamante ni suñ borom bi mu bindee àdduna saytaan daf ko njëkkalante ak Seydina Jibril njëkk ko ci barab yi nga xamante mooy barab leer yi waaye Iblis njëkk ko ci barab yi nga xam mooy barab lëndëm yi
muy barab yi nga xam dañ fay baaree ak di fa tuxee ak di fa jaay ay sàngara ak ay jigéen di fa dajale di fo di jaay seen bopp ak di caaxaan ak def yu mel noonu. waaye tamit barab yi nga xamante ni Seydina Jibril dafa faa njëkk mooy barab yi jàkk yeeg jumaa yeeg barab yi nga xam dañ fay jàng alxuraan ak barab yi nga xam dañ fay def lu baax ak di fa tudd yàlla ak di ko fa wax. yooyu la ko Seydina Jibril njëkk. léegi nag bi nga xamante ni ñëw nañ bi nga xamante ni ñëw nañ moom seytaane taxawul rek yem noonu ndax xam na ne léegi suñu borom subhaanahu wa taala maanaam léegi boyal na ko ci kaw ci nga xamante ni moom mooy jaami jox na ko kàttan la mu njëkk a teg mooy état boppam la njëkk a teg nag ñoo xamante ni ay jinne lañ yoo xamante ni dañ koy jaamu mu defar loo xamante day mel ni arasam yoo xamante ni dafay nekk léegi daa dafay def nag ñoo xamante ni ay kii la ñu doon ay soldaaram la ñu doon yoo xam dañ koy woon mu nekk loolu li tax mu def ko mooy xam na ne dana am ñoo xam ne danañ am yitte lool ngir delluwaat ci seen borom subhanahu wa taala waaye nag dafay def pexe yoo xamante ni ñooñu di jiima jug nag di jëm ci seen borom subhanahu wa taala mu fexe nag ba kar leen ci yoon wi wan leen bërëbam yooyu nga xamante ni yii daf koo tuddee ay mulkook ay malakuut ak ay jabaruut ak ay aras ak yi mu tuddee ay xalam ak yi mu tuddee ay lawhil mahfuz bu ko defee ne di leen won barab yooyu noonee su ko defee nag ñu jàpp ne léegi nag moom àgg nañ fenn ci yàlla ñu ngi gis maanaam malakuut ñu ngi gis aras ñu ngi gis lii fekk na yow saytaane moo leen détourné leen won leen barabam yooyu noonu ñu yàpp ne nag léegi lii ñuy gis nii malakuut dëgg la aras dëgg la maanaam xalam ak lawhil mahfuz lañ def fekk na yow déedéet saytaane moo leen tourné yóbbu leen ci barabam yooyu kon dafa njëkk a teg état boppam boo xamante ni ci la jaar bu ko defee ne di dogaale ñenn ñi waaye nag yëmu ci dafa def saytaane yëmu ci danay jëfandikoo pexe yu bëri ak ay méthodes yu bëree bëri ngir yàqal doomu aadama yi fi mu toll nii maanaam dinañ ci lim ay yu bëree bëri maanaam yoo xam ne ni saytaane dana ko jëfandikoo ngir yàqal doomu aadama fi mu toll nii bokk na ci yooyu noonu nga xamante ni maam saytaan dana ko jëfandikoo ngir yàqal doomu aadama mooy lu mel ni waswaas saytaan dinay def ay waswaas ci xolu doomu aadama ngir maam di ko yàqal ndax alquran moom moo saxal loolu ne allazi yuwaswisu fii sudurin naas minal jinnati wan naas nga xamante ni moom day def ay waswaas ci biir doomu aadama ci biir xolam te loolu lépp rek def ko ngir rek lu dul yàqal ndax dafa am yoo xamante ni maanaam ay xeem la yoo xam daf koy def ak yoo xamante ni ay méthode la yoo xam daf koy jëfandikoo ngir xeex ngir dëggal li nga xam moom la waxoon ci kanam suñu borom subhanahu wa taala ni ki noonu tamit dina def loo xamante ni li ñuy wax moom mooy jël doomu aadama taaralal ko mbir moo xamante ni suñu borom daf koo bañ daf koo araamal mu taaralal ko ba mu bëgg ko maanaam naw ko lool bëgg ko lool di ko def fi mu toll nii li ñuy wax maanaam célébrité nga xamante ni ñoom ay nit la ñu doon ay modèle la ñu doon yoo xamante ni dañuy siiw lool léeg-léegi saytaan dana génne modèle boo xam modèle yu ñaw lay doon bu bon wala coluwaay wala watun boo xam bu bon lay doon waaye fi noonu ni muy def mooy day fexe ba génne nit koo xamante ni kuñ naw lañ ci saahir nii daal di koy fexe mu daal def loolu di ko def su ko defee di solo noonu wala muy waxee noonu wala muy defee noonu su ko defee nag ñëpp commencé di ko roy naan diw sàngam day gis ngeen ko ku siiw la de waaye mu ngi def nii mu ngi waxee nii mu ngi defee nangam su ko defee nag moom mu taaralal leen ko seytaan daal leen taaralal mbir yooyu yëpp nag su ko defee ñu commencé di def loolu nga xamante ni day mujj gi day mel ni loolu léegi lu baax la fi mu toll nii waaw day mel ne léegi loolu lu baax la loolu seytaan daf koy def maanaam méthode la bu muy jëfandikoo ngir tamit xeex ak doomu aadama fi mu toll nii moo tax fi mu toll nii doomu aadama war a doon koo xam ne tamit ku yeewu lay doon war a doon koo xamante kuy nelaw ngay doon mboolem mbir yi nga xam ne seytaan dafa jaar ngir yàqal la rek nga fexe ne maanaam yeewu ci nii kon niki noonu tamit seytaan dana jëfandikoo bakkan dana jëfandikoo bànneex dana jëfandikoo adduna ngir tamit combat bi nga xamante ni moom la amal ak doomu aadama mu mën a fexe ba maanaam gañe ko yooyu yëpp dana ko jëfandikoo maanaam fi nu am na ñoo xamante ni seen bakkan toujours daf leen di not ci ñuy màndi am na ñoo xam seen bakkan daf leen di not ci ñuy fëkk ay jigéen am na ñoo xam seen bakkan daf leen di not ñuy kii noonu maanaam ñuy xamante ni duñ jug mukk ci naan sàngara duñ jug mukk ci def lu xaraam am ñoo xam seen bànneex maanaam jaral na lu nekk am na ñoo xam bànneex sax jaral na ñu rey nit waaw am na ñoo xam bànneex sax jaral na ñu rey nit ngir rek maanaam fi na bànneex boobu waaw ndax ñaata nit maanaam ñoo alku dee dem sawara te bànneex donc moo tax ñu daal di koy def fi mu toll nii am na ko xam mu ngi tëdd ci biir hôpital te bànneex donc moo tax mu tëdd ci foofu noonu ndax bëgg bànneex ak wut ko moo tax maanaam mujj nekk nga xam dañuy dem sax mujj ci dañuy jaamu seen bànneex
afara'ayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu am na ñoo xam ne dañuy dem ba seen bànneex sax moom la ñu mujj di ko jaam moom la ñuy def yàlla luñ bëgg rek loo xam ne dëppoo na seen bànneex ñu def ko lu naqari seen bànneex ñu bàyyi ko fi mu toll nii. ni ki noonu àdduna seytaan daf koy jëfandikoo maanaam doon combat bu rëy ndax àdduna dafa doon am dafa fees dell ci sa bët foo tourné moom ngay gis mu def ko nag loo xamante ni jumtuwaay la boo xam bu am doole bu muy jëfandikoo ngir xeex ak doomu aadama ndax fi mu toll nii ku am combat di xeex ak nit faaw nga am yooyu jëfandikoo ngir mën a daan kooku noonu moo tax seytaane moom doomu aadama la amal combat doomu aadama la amal mbir moo tax fi mu toll nii faaw dina jëfandikoo ay mbir yii ay pexe la yii ay méthode la yi muy jëfandikoo ngir maam yoo xamante ni boo bàyyul xel sax doo ko xam fi mu toll nii yooyu yëpp rek ngir maam toroxal doomu aadama ngir wane ne léegi di ko suñ borom defal kat yóbbu ko fi mu toll nii. ni ki noonu maanaam mbeewte maanaam suñ borom saytaane dana jëfandikoo dana def doomu aadama dana ko jay di ko jay ba dugal ko ci mbewti ndax fi ne boo xoolee li nga xamante ni moom mooy ki nga xam mooy Firawna saytaane foofu la ko dugal. nga xamante ni dafa dem ba mujj gi dafa jàpp ne moom kat mooy yàlla ji gën a kawe ba mu wax na ana rabbukumul a'la xam nga kooku beew na waaw maanaam kooku dafa beew saytaane maanaam ku am pexe la te pexeem yooyu fi mu toll nii maanaam seeteewu ci kenn képp ko fi mas a jaar ci kaw suuf jaar na ak yow foofu alquran sax dafa koy wax ci di wax ne wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa seytaanu fi umniyatihi seytaane bàyyiwul kenn yonente yeeg mursalin yi ñëpp lay jiimal képp ku fi ñëw di ab mursalin wala ngay anbiya wala ngay awliya dina la jiimal su mënul ci yow dara dina jiimal ñi nga xamante ni ñoom nga fi bàyyi ci ginnaaw loolu fi ne boo gisee ni mu feeñee faa ne fi ne ku fi ñëw di ab anbiya wala ngay mursalin wala awliya xeex naa yow bu la mënul dara boo ko bàyyi mu xeex ak say ñi nga xam ñoo nga fi bàyyi ci ginnaaw moom du dàcc mukk waaw du dàcc mukk te du daay maam nag saytaane dana jëfandikoo méthode beneen méthode boo xamante ni ko jëfandikoo moom mooy dëdduloo nit ki lu baax loo xamante ni maam xëy na lu koy jariñ la loo xamante ni bu ko defee jëri ci tiyaaba dana fexe ba dëdduloo ndax am na ñoo xamante ni fu jataay boo xamante ni jataay waxtaan yàlla la jataay boo xam dañ fiy wax lu baax te jataay yi nga xam dañ fiy waxtaan lu baax yërmandi yàlla dafay wàcc dana fexe ba dëdduloo leen ko nga xam duñ ko def ni ki noonu fi lu mel ni jàng xam-xam fi mu toll ni Sëriñ Tuubaa ba nga xam ne bokk na ci pexe saytaane fi mu toll ni fexe gi mu fexe ba dëdduloo nit ñi jàng xam-xam ni nga xam ne defuñ ko boolewuñ ko ci seen i mbir fi ne léegi lu mu leen bëggloo wut alal ak fexe ba nooy amee alal fi mu toll nii lépp looy def ba nga xamante ni da nga ko am ci alal rek yaa ngi jàng ay téere yoo xamante ni maanaam da lay jàngal financier nga xamante ni da nga fexe ba yow alal rek ci àdduna loo xam nooy def ba am ko fi mu toll nii jaral na la lu ne téere bu ma doon da nga ko jàng mais lu lay jëriñ lu baax dana fexe ba dëdd doole ko taayal loo ci sa yaram nga xam booy jug sax da nga ciy taayal fi mu toll nii waaw da nga ciy taayal lool waaw fexe ba dëdd dool lu baax lépp lu baax rek mu dëdd doole ko fi mu toll nii loolu ay méthode am la yoo xam daf koy jëfandikoo ni ki noonu tamit weddloo nit ki yàlla fi ne doomu aadama saytaan fi mu njëkk jaar ak moom ak li mu njëkk gën a bëgg ko ci moom mooy weddloo ko yàlla foofu loolu moom la bëgg moom waaw te saa boo weddee yàlla nag moom day deñ ci yow ba seet wicc waaw maanaam saa boo xamante ni yow moom fexe na ba man la ba wedd loolu yàlla moom day deñ ci yow waaw génn ci yow ba seet wicc nag yow seexatumaa yow dara moom fi mu toll nii waaw kon loolu daf koy jëfandikoo niki noonu tamit di la digtal ay mbir di la sa ay mbir yoo xamante ni da ngay dem ba mujj gi yow da ngay topp sam xel rek di xalaat topp sam mbir di xel rek di xalaat lu mel ni fi ne boo xoolee suuf maanaam ñi nga xam mooy maanaam philosophie yi fi ne ñooñu seen xel lañu topp nga xam dañuy dem ba mujj gi ndax xel am na solo lool fi mu toll nii waaye fi noonu ni su fekkee da nga ko topp di ko topp am na foofu boo fa yeggee boo tëw bàyyi rek maanaam da lay wàccewaat fi mu toll nii saytaan day sa ay mbir ay nitam di leen ko digtal fi mu toll nii yooyu tamit dafa bokk ci ay méthodes yoo xam ne dana koy jëfandikoo fi mu toll nii niki noonu tamit ay jafe-jafe saytaan dañ di dugal nit ci ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yu métti lay doon yoo xamante ni ngir mu génn ci day jafe lool nga xamante ni dana fexe ba dugal ko ci ay jafe-jafe yu méttee bu ko defee nag léegi nag daal di koy dikkewaat ci beneen anam ngir won ko ni muy def ba génn ci mu ne ko nag léegi nag ni ngay def ba génn ci mooy fexeel ba sacrifice bi def ko
maanaam rayal nangam ci ay deret rayal ma ko tuural deret sàngam rayal ma ko defal tuuralal ma ko maanaam defal nangam naam di ko jox yoo xamante ni yooyu yëpp ay cirque lay doon yoo xamante ni daf koy def loolu nag li ko def na mooy da lay njëkk a dugal ci xat-xat bu ko defee nag wanaan la beneen solution boo xamante ni boo ci duggee cirque lay doon te yàlla gis nga lim bañee koo xam da koy bokkaale beneen maanaam képp koo xamante ni bokkaale ma yow xaraamal naa ci yow li nga xam ne mooy aljanna waaw man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata waaw niki noonu dina dugal nit ci ay jafe-jafe dana ko dugal ci mit ay mbuugal ak yu mel noonu niki noonu tamit waruloo doomu aadama seytaane fi ne rëy yooyu yëpp am na solo buntu rëy mooy buntu waru fi ne waru ñoo xamante ni da ngay gis ñoo xam dañoo waru ci suñu borom subhanahu wa taala dañoo waru ci yàlla waaw tey ku leen waruloo mooy seytaane mooy ne wax ne alquran ne wala yaxurrannakum billahi alxaruur na ngeen fexe ba ki nga xamante ni moom mooy alxaruur te mooy seytaane mi nga xam dafa waru ci suñu borom subhanahu wa taala na ngeen fexe ba bu mu leen waruloo ci yàlla tamit yéen waaw seytaane méthode boobu dana ko jëfandikoo dana ko xeex ak doomu aadama mooy waruloo ko ci suñu borom subhanahu wa taala nekk noonu tamit dugal ci yow li nga xam moom mooy xawf ay tiitaange ak ay ragal yooyu tamit ay jumtuwaay la yoo xam dana ko jëfandikoo di ko xeex ak doomu aadama mooy ay tiitaange ay ragal mën ngaa gis koo xamante ni fi mu toll nii mën na dox ci lënd ba ci yàgg day jékki-jékki ne waqit daw loolu du ko def mooy seytaan bi moom mooy dugal tiitaange ci bopp ci biiram tiitaange koo xamante ni daf koy dugal ci biir xolam nga xamante ni mën na dox ba ci yàgg rek mu jékki-jékki ne waqit daw ndax rek day jàpp ne am na lu fa nekk di ragal loo xamante ni amul maanaam mënut a jariñ mënut a lor mënut a def dara nga xamante ni yooyu yëpp fi na ay méthode loo xamante ni seytaan dana ko jëfandikoo fi mu toll nii waaw kay niki noonu li ma doon wax léegi muy musique seytaan dana ko jëfandikoo méthode la bu muy jëfandikoo ngir tuur ci biir xol doomu aadama ak lëndëm tuur ci biir doomu aadama ak xolam ay taq-taq ak ay tilim ak ay salte waaw mooy li nga xam ne mën naa si man yashari lahwal hadis nga xamante ni ay po ay caaxaan ay li nga xam mooy ay musique yooyu yëpp fi doon jumtuwaayu seytaane la moo tax alxuraan waxoon na ko wastafzis man istata'ta minhum bi sawtika wooteel ci sa kàddu googu mooy say kàddu iblis moo tax fi mu toll nii barab yi nga xam ne seytaan dafa jiitu maanaam njëkk fa muy barab yi lëndëm saa boo demee da nga ko fekk kàddu seytaane da nga fekk ñu fay nodd ak yëpp nodd gi moom mooy kàddu iblis yooyu nga xamante ni moom mooy musique yi barabu lëndëm boo fekk saa boo duggee ñaar li ngay njëkk a dégg moom mooy maanaam musique ngay njëkk a dégg ci barab ba fi mu toll nii daanaka moo tax fi ne saa boo demee ci barab yi nga xam ci ay caaxaan dong la ay musique rek la ñu fay def ni nga xamante ni soo demee ci barab leer yi da nga fa fekk ñu fay jàng alxuraan dafa jàng ay xasida dafa tudd turu yàlla yi barab yi lëndëm yi tamit saa boo demee la nga koy njëkk a dégg muy kàddu seytaane muy musique yooyu kon yooyu méthode la yoo xamante ni moom seytaane bi moom daf koy jëfandikoo ak xeex doomu aadama ngir gàllankoor ba maanaam mën a am benn yitte ngir jëm ci yàlla subhanahu wa taala niki noonu bokkaale loola yàlla dugal la ci ay jaamu ay rab dugal la ci ay njabar dugal la ci ngay xëcc ci ay lor ci yoo xamante ni amut njariñ munta jariñ munta lor dina takkaloo ay gàllaaj ay béjjën waaw nga xamante ni dina def loo yoo xamante ni yu woyof la yu doyadi yoo xamante ni maanaam xelum doomu aadama nit ku normal sax waru koo def fi mu toll yooyu yëpp daf koy def loo doomu aadama bi ngir lan njariñ xëcc loo koy ay njariñ di ko dugal ci ay shirk ak bokkaale fi mu toll nii yooyu seytaan dana ko jëfandikoo ngir xeex ak doomu aadama ba nga xamante ni dana mën a am ndam ci kawam kon bokkaale seytaan dana fa jaar doomu aadama ngir yàqal ko fi mu toll nii ni ko noonu tamit di la dikk ay mbir yoo xam ne daf la koy dikk di la wax ne la boo defee lii dinaa la may nangam soo ma rayalee deret sàngam tuura ma deret sàngam dinaa la jox nangam di la dikk ay mbir yoo xamante ni dara du ci dëgg waaw te loolu alxuraan wax na nee na seytaan dina dikk ay mbir waaye nag la mu lay dig lépp dara du ci am wala li mu wax ne wa aiduhum wa maa yaiduhum seytaanu illaa xaruuran maanaam seytaan ne lépp lu mu la dig fi mu toll nii du ko def lépp lu mu la dig it ay wor dong ay waraange dong la da lay wor seytaane dafay wor nit saa bu la diggee ci mbir dara faaw mu wor la fi mu toll nii te lépp lim lay digit yaa ko ci gën a yoy yaa ko ci gën a yey yaa ko ci gën a maanaam kii saa boo jaamu suñ borom subhaanahu wa taala jëfe ay ndigal wat ñu ko ay teram ñaan sa borom subhaanahu wa taala loolu lépp li la seytaan di dig suñ borom mën na la koo defal te dax seytaan lim lay dig moom ko yàllaa ko moom waaw moo tax fi mu toll nii seytaan lépp lu mu la dig da lay wor du dëgg
niki noonu tamit dina sikk sàkkal ci loo xamante ni nga ko war a gëm saytaane daf day sikk sàkkal loo doomu aadama ci loo xam daf ko war a gëm loo xamante ni lu am njëriñ la bu ko defee mu jëriñ ko adduna jëriñ ko àllaaxira daf koy sikk sàkkalu ci loolu nga xamante ni day dem ba jàpp ne sax fi mu toll ni lii nii maanaam du dëgg daal fi mu toll ni mën nañoo gis nit ku baax kuy woote ci yàlla nga xamante ni fi ne boo ko taxoo ak moom dina la tërbiya dina la tarqiya dina la teg ci yoon yàlla bu yóbbu la suñu borom waaye fi ne boo ko gisee da ngay sikk saakal naan est ce que moom la est ce que waaja la est ce que kii la nga xamante ne daa def ci yow sa xel ay sikk saakal yu bëri ñi nga xam ne dañ koo téye sax faaw dina am ñoo ay sikk saakal yoo xam daf koy indi ngir maanaam yàq seen pas-pas yàq seen diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa toog ak saxaaba yi benn waay bu màgget daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ana kan moo la bind mu ne ko allahu ya suñu borom subhanahu wa taala moom moo ma bind mu ne ko kan moo bind asamaan mu ne ko maanaam yàlla mu ne ko kan moo bind suuf mu ne ko yàlla mu ne ko kan moo bind yàlla bi mu waxee loolu rek suñu maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal kii bi daal ne subhanallah bi mu waxee loolu daal di wubbi ko daal ana ki doon laaj nekk dem na bu yàgg saxaaba yi ne ko dem na mu ne kooku mu ne zaaka aduwullahi iblis kooku iblis la moom dafa dikkoon ngir sikk sàkkalloo leen ci seen diine nga xam kon seytaan dafay sikk sàkkalloo nit ci diinam di ko sikk sàkkalloo ci loo xamante ni daf ko war a gëm daf ko war a téye njariñam la faaw mu indil ko ay mbir yoo xamante ni daf ko jël ba gàllankoor ko fi mu toll nii niki noonu tamit li ñuy wax dàgg sante fi ne xasante dàgg sante waxante lu ñaaw jëf yu ñaaw yooyu fi mu toll nii méthode seytaane la ay pexeem la yoo xam ne daf ciy jaar tamit ngir yàqal doomu aadama muy dàggasante wax ju ñaaw yooyu ay jikko yu ñaaw la yoo xamante ni fi ne loolu Sëriñ Tuubaa sax tudd na ko ci muy lim jikko yu ñaaw yi dàggasante waxante lu ñaaw xasante jëwante yooyu ay maanaam méthode yi yoo xam ne seytaan dana ko jëfandikoo niki noonu tamit ngistal seytaan dana ko jëfandikoo arme la bu muy xeexee nit ki mën nay jëf yu baax yu bëri yoo xamante ne fi noonu da koy def rek ngir doomu aadama yi def ko ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala jëf joo xamante ni fentool nii boo ko defoon ngir jëmmi suñu borom aljana sax suñu borom mën na la ko joxe mën na laa sax defal ngërëmal waaw mën na laa defal sax ngërëmal lu màggale subhanahu wa taala nga xamante ni ñëpp moom la ñu wër ñëpp képp kuy jaam suñu borom ngërëmam ngay sàkku waaye fi noonu dana fexe ba tourner say pas-pas say kii li ngay def lépp nag mu fexe ba nga da ci dugal loo xam ne ay ngistal lay doon ixlaas du ci am man ngaa gis ëllëg yow ma xëy am koo xam day dikkee ay jëf yu bëree waaye fi mu toll nii jëfam yooyu yëpp fi mu toll day mujj nekk habaan mansuuran loolu la ko waral moom mooy dafa amutoon dara ci ixlaas ndax bépp jëf joo xamante ne amul ixlaas suñu borom du ko nangu moo tax day fexe ba dugal ci say mbir ay ngistal nga xamante ni ar-riyaa mooy ngistal ci kanamu nit ñi waaw li ko noonu tamit di wane ak mbaax tamit loo xamante ni nekkul ci yow ngir rek doomu aadama yi teg la ci benn place yooyu tamit ay méthode la yoo xam ne seytaan dana ko jëfandikoo ni ko noonu tamit jëw dana ko jëfandikoo rambaaj dana ko jëfandikoo ay méthode seytaan la ay kii la yoo xam ne daf koy xeexe ay pexeem ni ki noonu tamit danay réeral nit danay gindi nit tamit seytaane suñu borom nee na yudilluhu wa yahdi ila asabi sa'ir maanaam day réeral doomu aadama waaye tamit dana koy gindi waaye nag fu mu leen di réeral ak fu mu leen di gën di leen fa jëmale mooy asabu sa'ir kon seytaane dafay réeral nit danay tamit di gindi nit yooyu ay bokk na ci ay méthode am yoo xamante ne ak ay pexeem yoo xam ne dana koy jëfandikoo ngir tamit xeex ak doomu aadama ni ki noonu tamit waat ci loo xamante du dëgg waat ci loo xam ne du dëgg seytaane dana koy jëfandikoo ñaari tamit ndax fi na ba muy génnee aadama ca biir xawaa ba muy génn aadama ak xawaa ca biir aljana ba mu leen waxee ne hal adullukum ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa fi na ba mu ca paree lu mu ca teg wa qaasamahuma inni lakumaa la mina naasihiin dafa giñ waat ci yàlla xaat ne leen fi na lii ma leen di wax nii moom laa biir doo nga tax ma leen koy wax nii kon moo tax giñ ci loo xamante ni du dëgg yooyu tamit seytaan dana koy jëfandikoo ni ko doon tam mébét yu bëri waaw mébét yu bëri yoo xamante ni du dakk mukk waaw mébét yoo xamante da ngay mébét rek jëmale fu kenn xamul waaw maam toujours tey jii seytaan di la wax ne la déewagoo de xam ne déewagoo des na de mbir yi des na waaw ngay mébét rek di jëmale foo ko xam nga fukki at ak juróom ñaar fukki at ngay teg ay projet yow moom jaamu yàlla doo ko sax def sa mbir doo ko boole ci say mbir yi nga xam da nga koy mébét sax waaw jëkkooguma ko naa bàyyi bu ma takkee soxna tey jii wala bu ma amee kër wala bu ma defee nangam ak nangam ba gën koo jékku tey jii danaa def nangam waaw boo liggéey day wala nga war a tey naxaara tey ma woor wala ma def nangam la déet bàyyil bu suba waaye ndax fi nu jékkoo ko nga naan wax naa bàyyi bu suba moom tey naa góorgóorlu waaw wala xaar ba ramadaan bu ko defee ma ji ma góorgóorlu tey
waaw ma def nangam bu ëllëgee ma jiima góor ko su ko defee nag noonu lay def mébét yooyu nga xam da ngay teg tey suba ba far dee ñëw te doo mës a def loolu nga wax fi mu toll nii yooyu nga wax naan su ma ko jekkoo doo ko mës a jekku ndax saytaane foofu du la jox dara du la ko may du la ko yombale du boole ci moo tax mébét yu bëri dana ko jëfandikoo moo tax ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dana doxale ab miir bu tar diggante nit ñu baax ña ñu bon ñi bu leen di wax ne leen yéen kat ci àdduna ñoo fi bokkoon nekk di fa doon kii ndax du ngeen ñaanal suñu borom ngeen dimbali ñu mën a niitu ci seen leer yooyu lu ñu leen di wax irji'u waraakum faltamisu nuuran faduriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-'azaab yunaaduunahum alam nakun ma'akum qaaluu balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa xarratkum al-amaaniyyu hattaa jaa'a amrullaahi wa garrakum billaahi al-gharuur da ngeen fay nekkoon rek àdduna di mébér rek naan xaaral ba suba bu subaa bu ma amee lii naa def nangam tey moom bu subaa moom naa commencé jaamu yàlla naa commencé sabbal naa commencé bu subaa nga ne man daal tey damaa xaw a taay naa xaaraat ba suba naa xaaraat ba nangam nga xam noonu ngeen di def noonu xattaa jaa amrullahi wa xarrakum billahi alxaruur ba mujj suñu borom indi ay mbiram nag saytaane mi nga xam mooy alxaruur waru leen ci yàlla kon nag fal yawma laa yuqasu minkum fidyatun wala min allasina kafaru ma'waakum naaru hiya mawlaakum bil muslim tey moo amul leen luñ leen fiy gàllul wala ñu ne kii seen mujj daal moom mooy sawara wala iyaasu billahi taala kon mébét yu bëri seytaan dina ko jëfandikoo ni ki noonu tamit wax yu seytaan dina ko jëfandikoo seytaane danay wax yu ay nitam ndax suñu borom moo ne inna seytaana la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum seytaan dana wax yu ay awliya ngir ñuy dàgg sante yéen yooyu ñaari méthode la yu muy jëfandikoo foofu danay wax yu ay nitam waaye itam dana leen di xeebtal ci seen kaw ñuy dàgg sante ci yéen ci yàlla loo xamante ni sax amuñ ci benn xam-xam waaw kon yooyu ay méthode la yoo xamante ni ay pexe yoo xam dana koy jëfandikoo ngir tamit xeex ak doomu aadama ni ki noonu tamit bañante def ci xol doomu aadama ak mbañ mu jëmale ko ci biir yeneen moroomi doomu aadama yi nga xamante ni suuxat ci biir diggante doomu aadama ay mbañante mooy li wax al adaawata wal baxdaa ila yawmil xiyaamati nga xamante ni suqi ay nit ñoo xamante ni daf leen ñu nekk ñu noonante nga xam duñ bëggal seen moroomu doomu aadama dara duñ ko yéene jàmm ray ko sax fi mu toll nii mooy li gën a tuuti ci ñoom yooyu yëpp fi na ay méthode la ay pexe la yoo xam ne seytaan daf na koy jëfandikoo ngir tamit maanaam combat bi mu mënee ak doom bi muy kii ak doomu aadama mën cee am ndam fi mu toll nii kon yooyu yëpp di ko bàyyi xel am na ci solo. niki noonu tamit lëkkaloo ak doomu aadama ngir def ay yu ñaaw ay mbir yu ñaaw loolu suñu borom daf ne doo alxuraan yoo xam ne wala taawanu alal ismi wala udwaani bu leen di dimbalante ci li nga xam mooy ay bàkkaar ak noonoo fi ne saytaan nag dafay lëkkaloo ak doomu aadama di def ay jëf yu ñaaw ay noonoo ak ay mbir yoo xam yu ay dara nekk ci lu ay bàkkaar nga xam ne suñu borom bëgg ko fi mu toll nii saytaane ak kuréelam yi jinne yi danañ lëkkaloo ak ñoo xam ne leen wax ay sëriñ yoo xam dañuy ànd ak ñoom di def ay njabar waaw di def ay njabar mooy tax suñu borom wax ne hal unabbikum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afaakin athim ndax du ma leen tegtal ñi nga xamante ni maam duñ wax dëgg waaw mooy ñi nga xamante ni toujours mooy ñi dëkk nga xam ne ñoo lëkkaloo seytaan yi nga xam toujours ñoom dara duñ ko wax ci dëgg fi ne benn bu baax wala mën nañu wax benn loo xamante ni tey ji mën naa tombeek dëgg nii waaye fi ne bu ñu waxee loo xam tey tombe naa dëgg bu ëllëgee dana wax yoo xam ne téeméeri xam dara du ci am xamante ne dañuy kàcc rek toujours maam li ñuy wax dara du nekk dëgg ni kon seytaane ak yi itam danañ lëkkaloo ak doomu aadama ngir def ay mbir waaye nag dañ naan ko léegi defal ma nangam rayal ma ginaar tuural ma deret ji fii sacrifice bi defal ma ko defal ma nangam soo ma ko defalee de dinaa la defal nangam dinaa la defal nangam su ko defee ñoom it ñu def ay kii ay masala ay kii yoo xam ne dañ koy doxale seen diggante ñoom ñaar nga xamante ni léegi su ko defee seytaane bi mooy doon kilifaam doon koo xamante ni mooy doon sëriñam léegi nag doomu aadama bi doon koo xamante ab jaam la boo xam daf koy jaamu am na ñoo xam ne sax dañuy jaamu seytaane nii fi mu toll nii waaw moo tax seytaan dafay lëkkaloo ak doomu aadama di def ay mbir yoo xamante ni ay mbir yu ñaaw lay doon kon loolu lu mat a bàyyi xel la fi mu toll nii seytaan tamit danay fàttaloo nit ki lu baax lu mu waroon a def nit ki noonu maanaam lu baax loo xam da nga ko war a def nga xamante ni mu fexe ba génne ko ci sa xel nga xam mën naa
occupé sa xel ci lenn loo xam da nga cay nekk masalan tey ba julli jot sax nga fàtte ne julli jot na sax doo ci bàyyi xel fi mu toll nii kon seytaane loolu daf na koy def fàtte loolu baax loo xam ne da nga ko waroon a def. niki noonu tamit di dëggal say njort ngay njort ci yoo xamante ci yàlla loo xamante ni mujj gi sax mën ngaa doon koo xamante ëllëg yow xam da ngay perte muy dëggal sa njort nga njort yoo xamante ni ndax nit ki doomu aadama wurta jàpp ci ay njort dafa war a jàpp ci dëgg te alxuraan dafa ne inna zanna laa yuxni min al xaqi shay'an maam njort moom du la jox dëgg toujours te alxuraan mu ngi wax nee na am na ñoo xam ci doomu aadama yi ëllëg yow xiyaam danañ perte te lu ko waral mooy jàpp ci ay njort rek moo tax mu ne alxuraan wax ne wa zalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum wa ardeekum fa asbaxtum min al xaasirin njort yooyu ngeen jàpp ci yàlla di njort rek topp seeni njort moo tax ngeen mujj tey ji bokk ñi nga xam da ngeen a perte kon seytaane danay jëfandikoo njortu yoo xamante ni di la dëggalal njort yoo xamante ni dëgguut ba mujj nga doon koo xamante ni da ngay dekkee ci ñu perte ñi wala yaasu billahi taala li ki noonu tamit xool lu xaraam seytaane danay jëfandikoo doomu aadama ay bëtam ndax seytaane bu ñëwee ci yow jël benn fi muy njëkk a jaar ci yow mooy dafay jaar ci say cër ngir xirtal la say cër yooyu ngir nga boyal leen ñu def lu xamante ni dañuy def lu xaraam te fi na lu bon loo gis doomu aadama def ko njël benn gi fi na da koo gis ba pare fi na loo gisut mënoo ko def mënoo koo bëgg boole ci tamit waaye fi mu toll nii day fexe ba sa bët yi nga xool ci loo xam ne lu xaraam lay doon soo xoolee lu xaraam nag ba pare léegi nag fi mu toll nii loola sam xel da cay commencé di ci xalaat ndax doomu aadama bu xoolee lu xaraam la fi na xelam day mujj daal di commencé xalaat ci li ma gis nii lan la waaw mu ne ko kat lii nga gis kat nangam la nga commencé na waaw xel mi da ci xalaat nga dem ba mu yàgg seytaan indiwaat ko ci sam xel nga toogaat di ci xalaataat nga toogaat ba ci yàgg mu dikkaat nga di ci xalaataat xol bi ne dama commencé daal di koy commencé bëgg nag xol bi commencé di ko bëgg léegi nag su ko defee nag léegi même portable am sax bu ci duggee sax loolu lay xool ci internet bi fi mu toll nii waaw nga xam léegi day commencé di ko nëbb nit ñi du bëgg nit ñi gis ko waaw nga xam te ni léegi fi mu toll nii ci portable am sax ci la koy xoolee yooyu yëpp fi la koy defee nga xam léegi xool boobu noonu rek moo indi loolu lépp ndax léegi seytaane bu tëbee ñëw ngir defal loolu la am benn mbir maam du tëb direct rek ñëw rek ne la waaw xoolal lii defal lii déedéet ay jéego lay jëfandikoo yoo xam ne daf koy jëfandikoo ba yegg ak yow foofu fi na njaalaw tey am na ñoo xamante ni seytaane bu dikkee ngir def loolu leen bàkkaar boobu du tëb rek ne leen njaal leen duñ ko def di mais dafay dox ak yow ay étape mooy li alxuraan laa tattabi'u xutuwaati seytaan yooyu muy jéegoy seytaan yi muy dox ak yow nga xam léegi fi mu toll ni muy def mooy ci xool la koy commencé am yàgg na bu defee benn étape day jël maanaam li ñuy wax noppal nga noppal benn diir boo xam ne day mel ne yow sax amatoo ci benn yitte mu doxaat ba mu yàgg na mu commencé indiwaat ko ba yàgg léegi nga dugg nag ci internet rek nga gis ko la recommandé benn mbir mu ne tarax daal di yem ci sa kanam nga daal di daal di xeex ak moom daal di jàll nga doxaat tuuti mu ne tiil wàcc ci sa kanam mooy la bësal nga xool lu mu doon xam na maanaam boo ko bësee de am na mën naa am sax leneen la nga xam léegi fi noonu njëlbeen ngi la lay dig ci sa biir xel ne la maanaam boo ko bësee sax fi mu toll nii yow lii teelu la mais dafa am leneen loo ci xool rek ngir jariñu ci nangam wala nangam na nga bës léegi nag fi mu toll nii nga jàll am yàgg nag mu ne léegi moo xanaa xam moo bii sax amul njëriñ te am na leen lu ko ëpp njëriñ nga mooy lan la mooy duggal site sànkam nga daal di nga dugg site ba nag su ko defee nag noonu lay dem yàgg mooy la yii yow fi no yii da nga koy seetaan rek amul benn njëriñ léegi te ngaa dem ci biti su ko defee am na barab yoo xamante nit ñi dañuy taxawal dañuy jaay seen bopp nga dem bu ko defee nag nga mooy yàlla xanaa mu amul benn njëriñ di waaw yow kat fi mu toll nii yow da ngaa ñàkk fay ndax yow kenn xamu ko di man koo def ba eggal te kenn du ko xam léegi nag yooyu lay dox ak yow ndànk étape ba nga ne sërëx ci mbër ma nag bu ko defee nag mu génn ci ba pare ba génn ne na inni axaafullaha rabbal alamin daa daw génn kon seytaane yàlla moo ñu wax niñ laa tattabi'u xutuwaati seytaane bu leen topp ay pexeem moom dafa doon ko xam dafa noonoo ak doomu aadama am ak moom problème maanaam seytaane ci boppam doomu aadama am ak moom problème te nu mu mën a def ba yàqal ko dina ko def moo tax ñi nga xamante ni suñ borom xamal leen astuur lu mu néew ñoom buñ deñ ci mukk di yeete ak di deñ ci mukk di wax waaw ndax yooyu yëpp ay tiyaaba la yoo xamante ni defuñu ko ngir lu dul jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala ndax doomu aadama bi toog di wax ci loo xam ne luy jëriñ doomu aadama di fàttalante ndax alxuraan moo ne ni ñuy fàttalante ndax loolu kat danay jëriñ ñi nga xam dañuy fàttaliku yooyee ay tiyaaba la yoo xamante ni suñu borom daf la koy bindal ci sa téere yiw yi ni nga xam ne noonu la ñeneen ñoo xam dañuy toog di wax ci ay safaan ak lu am benn njëriñ ñu ngi koy bindal ci seen téere yu bon yi
yow noonu taxal di wax lu baax nga toog di wax lu baax loola loo xam day jëriñ yeneen doomu aadama yi nga xam ëllëg tey bu fi jugee sax ay nit ci jëriñoo mu doon loo xam ne day jëriñ loolu ñu di ko bind sa téere yi moo gën fuuf ngay def loo xam ak subhaana war nga di ko wax. kon seytaane dana jëfandikoo anam yu mel noonu ngir yàqal doomu aadama yi niki noonu tamit noonu ma ko waxee woon kon li ma waxoon léegi dugal na ci mooy njaaloo dana ko jëfandikoo xool lu xaraam niki noonu tamit niru lu waaju baax maanaam loolu tamit dana ko jëfandikoo méthode la yoo xam dana ko yor ngir nax ñi nga xam ne dañuy sàkk lu baax man ngaa gis koo xamante ni kuy jaamu suñu borom la ku koy sàbbal toog benn jamono rek mu daal di mel ni dafa am ko feeñu mu daal di wax ak moom ay kàddu waxante ak moom ay kàddu daal di dem su ko defee nag moom day gis ne kat léegi kat am na martaba nangam ndax diw sangam feeñu na ko nga xam léegi commencé di yëg boppam daal am na fu mu toll léegi am na ku mu doon fekk léegi kooko ki ko feeñu noonu sax saytaane la te moom du ci xam dara ndax saytaane dafa doon ku yeewu ku xam ne xel mu màcc la yor maanaam ku yeewu la fi mu toll nii ku nekk ak fi mu lay dikkee ñi nga xam dañoo doon ñu jaamu saytaane nekk ci lëndëm gi bu leen di dikk ci lëndëm gi la leen dikkee ñi nga xamante ne dañu topp ay rab ak ay jinneeg yu mel noonu léegi ñu leen di feeñoo am ñu leen di feeñu ñu koy tuddee ay rab ak yu mel noonu leen digal ne demal ci guy sàngam nga samp fa béjjën samp fa kuur gi tuur fa maanaam ceeb bi wala deret wala nangam ak nangam yooyu saytaane ñooñu ci lëndëm gi lañ nekk moo tax foofu leen di dikkee su ko defee ñu jàppee ko ay rab ak naan maam ya fi nekkoon daan def nangam ne ñoo dikkaat dellusiwaat ci anam sangam dugg ci dikkaat ci benn melaw di leen digal lool fekk alxuraan nee na amwaatun ghayru ahyaa'in wa maa yash'uruuna ayyaan yub'asuun ñooñu ñuy wax dee nañ bi yàgg dikkaatuñ benn yoon saytaane dong leen di feeñu fi ñu toll nii kon saytaane ña nekk ci lëndëm gi foofu la leen dikkee waaye tamit ñi nga xamante ne ci wan anam gu leer ci lañ nekk saytaane buy dikk ci leer la leen di dikkee saytaane dana sax jël koo xamante ni kilifa lay doon daaneel ko ndax saytaane bu njëkk bu la masaana daaneel ba nga waru ba yàqal la ci sa diggante sa borom ñëpp dañ koy xam mais jamono ñu méthode bi muy jëfandikoo mooy day fexe ba yàqal la ci sa diggante sa borom nga doon ko yàqu ci sa diggante borom waaye nag daf lay muuraat mbalaan moo xam mbalaan mu yeex la nga xamante nga yore ci saahir nii ci sa kanam ku baax ngay wane ko xamante ni maanaam ku kii nga ku am solo waaye ci biir moom yàq na ko ba pare waaw nga xamante ni day jëfante patt boobu daf koy siñeente yow nga naan la bàyyi nag yow ci kaw nii nga doon ku baax waaye ci saahir moom daf la yàq nga xamante ni moom biir ga dara nekkatu fa waaye ci kaw nag da nga wane lu baax waaw moo tax ñu wax ne rubba xabrin yusa wa saahibuhu fi naar am na koo xamante ni barab ñu ngi koy ziyaar fekk borom a ngi ci sawar bu yàgg kon ñi nga xamante ni ñu baax lañ saytaan da leen dikkee ci anam googu feeñu leen yor melu jëmm nit ku baax kuñ xamoon ci adduna bu ko defee ngir jay leen wane leen am ngeen martaba ci sàngam toll ngeen barab sàngam nangam bi wax leen ay mbir su ko defee ñu commencé gis ne ñoom kat toll nañ ci barab sàngam nangam ak nangam yu mel noonu fekk nag loolu saytaane dong la saytaane dong ni moo tax nit ki bu fekkee dafa bëgg a jaamu yàlla dafa war a ànd ak sayxu boo xamante ni bu koy tër bi di ko tarxee di ko teg ci yoon yàlla di ko xamal li nga xamante ni maanaam ay pexe saytaane la fu ko saytaane nar a jaaree rek maanaam mu kiiw mu xam ko ndax bu fekkee da ngaa beru ci saw yoon nii rek di dox nii te àndoo ko sayxu bu lay teg ci yoon yàlla ak di la xamal mbir yi saytaane daf lay nax loolu ci misaal dafa am nit ku baax koo xamante ni maanaam daf daan jaamu suñu borom di ko sàbbal lool ba nit ñëpp xam ak dëddoom ak bëgg yàllam ak jaamu yàlla ak sàbbal yàlla ndeysaan benn suur mu waaye nag dafa doon ku ñàkk koo xamante ni maanaam amut léegi nag ñëpp nag yërëm ko ndax waaye dëdd na ëdduna waaye nag ku ñàkk la seytaane daal di koy feeñu benn suur ne ko yow de xam naa ne ku baax waaye nag fi mu toll nii xam naa ne day yow sa ñàkk gii nga nekkee man jaaxal na ma téema laa jox tur woo xamante ni soo ko dee ñaan maanaam di ko tudd bu añ jotee wala reer jot wala ndékk rek waxal tur yi soo ko waxee da nga gis ab bool boo xamante ni bu am solo lay doon dana ñëw ci sa kanam bu ko defee nga mën cee jëfandikoo wax ji tamit daal di nangu loolu saa bu añ jotee rek wala añ wala kii reer rek mu daal di wax loolu bool bu am solo daal di tegu ci kanamam mu daal di ciy jëfandikoo fekk booba saytaane bëtam la njabar léegi nag nit ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy gis
dañ naan ah ndeysaan di ko commencé di yërëm naan xool leen ko ndeysaan kii de moom ku baax loon waaye léegi xool leen ko li muy lekk mu ngi tibb ci ay waasintóor di lekk nga xam te moom ci la nekk di ci nekk ba mu yàgg benn suur mu ne daal xaaral ma waxtaan ceeg ab ku baax bi mu demee ci ku baax waxtaan ceeg moom kooku ne ko léegi nag tur wi saa boo ko tuddatee ba bool bi tegu sa kanam rek waxal a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim ba xam bi mu defee loolu bool bi tegu ci kanam mu daal tudd teg bay laata muy jëfandikoo daal di wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bi mu waxee loolu rek maanaam ndekete yoo moom mbakkete bool yi mu daan tegu ci kanam yëpp ay waasintóor la doon lekk waaye nag laata lu ko jiitu moom daan gis ne bool bu am solo la boo xamante ni mu war a mel na ko nga xam ñëpp ko xemmem ci lekk kuñ ko tegaloon moom macha allah da nga ci xaw a am noo ci mel waaye nag fi mu loolu lépp doo gis waaye bis ba mu ko tegee ba ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim dafa gis ne ndekete yoo moom ndekete li mu doon lekk lépp moom ay waasintóor la doon lekk nga xamante ni maam saytaan daf lay njabar bu mujj gi yow li ngay gis nii da ngay foog ni moom nii la fekk ni yow du loola yooyu yëpp méthode la yoo xam saytaan tam dana ko jëfandikoo ngir tamit maanaam xeex ak doomu aadama kon danay niru nit lu ko niru ko baax ndax si Abdul Xaadir al Jaylaani ndax saytaan dana coppee sax maanaam suñ borom suñ borom na mu feeñoo woon yonte yàlla Moussa ca tuuru Sinaa saytaan dafa jël melokaanu mel noonu copie scénario boobu noonu feeñu si Abdul Xaadir Jilaani ci garab ga def ay tàkk-tàkk ak yu mel noonu di wax ak moom di ko wan ne ko man maa yàlla mi nga doon wër léegi nag yegg nga ci man bàyyil nangam defal lii waaye nag ba mu waxee ba yeggal si Abdul Xaadir Jilaani daal di a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim mun ne tëf daw waaw daa ne mes dem yoon nga xamante ni fi noonu saytaane kon bàyyiwut kenn comme bu fekkee moom day copier sax suñu borom waxatuma laa kon nit ku baax kon yooyu yëpp dana ko def ngir xeex ak doomu aadama nii waaw rawatina koo xamante ni maam day dox ci yoon yàlla moo tax suñu tubaab dafa képp koo xam ne day dox te amut seexu bu koy tërbiyee di ko teg yoon di ko xamal pexe seetaan fa innahu yaquudu fii bahri radaa kooku ci géeju alkane ci lay xuus fi mu toll nii. ni ki noonu tamit li ñuy wax gént dana ko jëfandikoo daala mu gént seytaan am na fi doole lool nit ki mën naa gént sax ay mbir. commencé di yeewu di wax ay waxam naan gis naa nangam samay gént nangam yàlla woon na ma lii yàlla nangam di wax yu bëri rek naan gis naa ko fekk yooyu yëpp mu yore saytaane ko dikk ci ay géntam ay nelawam di ko won loolu su ko defee nag mu foog ni lii muy gis nii maanaam luñ koy won la ci biir gént fekk saytaane ko dikki foofu saytaane ay mbiram dafa rajji dafa sew te boo mut ku la ko leer la mu doo ko xam moo tax fi ne yooyu yu mat a xam la fi mu toll nii mat a bàyyi xel moo tax fi ne sayxu mën da ñàkk fi ne am sayxu nii dafa mën da ñàkk waaw dafa mënta ñàkk ci koo xamante ni dafay dox ci yoonu yàlla sayxu bu lay kiyal mbir yi mënta ñàkk boo ko defu rek seytaan dee na ndax kàttan nga mu yoroon ba nax ci ay ñu la ëpp xel ëpp la doole ëpp la kàttan ñoo xamante sax adduna bi yëpp maase woon na njirif ko kàttan nga ba tey mu ngi ko yor waaw kon dina dikkee nit sax ci ay géntam di ko won yoo xam ne day foog ne lii muy wax li muy gis nii maam luñ koy won la ci ay gént lu koy suñu borom woon fekk ne yow sax seytaane koy won loolu rek waaye du dëgg ni ko noonu dana jëfandikoo sa xel seytaane dina jëfandikoo sa xel ngir xeex ak yow dana jëfandikoo sa xol ak xol bi nga xamante ni dund luñ ko ci yàlla dund luñ ko ci zikrullahi dund luñ ko ci jaamu yàlla seytaane dana ko jëfandikoo ngir xeex ak doomu aadama waaw bu ko defee nag xel moom ak xol boobu seytaan daf koy soppi doole ak kàttan goo xam ne daf koy jëfandikoo moom ni ki noonu mer seytaan dana ko jëfandikoo seytaan dana jëfandikoo mer ndax mer ci seytaan la bàyyi ko nit mën naa mer rey nit léegi waaw mën naa mer fase soxnaam léegi mën naa mer sax tàqal na baay ak yaay tàqal na jëkkër ak jabar tàqal na mag ak rakk ay xarit ay soppe diggante moom dara xëju fa mer ñëw na tàqale ko fi mu toll nga xamante ni dafa doon sawara soo xamante ni day dagg lépp lu booloo doon benn mer day ñëw tàqale ko def ko ñaar waaw kon mer ci seytaan la bàyyi ko ay méthodes yoo xam dana ko jëfandikoo ay jumtuwaay yoo xam dana ko jëfandikoo nga xeex doomu aadama ni ki noonu puukarewu ci lu la yàlla jox ci sa alal ci lépp lu mën a doon rek daraja lu mu mën a doon nga di ci puukarewu loolu tamit seytaan dana ko jëfandikoo ni ki noonu tamit ëppalante ci alal alquran di wax ne alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir da ngeen fii nekk rek di ëppalante ci alal ak yu mel noonu ba mujj ngeen wuyu ji bàmmeel yi fi mu toll yi kon yooyu seytaan dana ko jëfandikoo méthode la yoo xam seytaan dana ko jëfandikoo ngeen nekk rek ëppalante alal ak yu mel noonu fi mu doon nii boo xoolee loolu ni mu yaatoo ci àdduna waaw nekk noonu
rëy beneen mbir la boo xam ne seytaan dana ko jëfandikoo ndax rëy moo alak iblis moom xam na loolu moo ko alak te xam képp am na ñoo xam ci rëy ci la leen jaare nga xam ne dañuy jàpp ne fi mu toll nii ñoo gën ñëpp waaw xeeb nit ñi di leen dëggate waaw kuñ gis jàpp ne moom moo la gën te yàlla ne leen rëy sama mbalaan te ku ma ci fekk ma lapp sama sawara kon seytaan dana jël tamit méthode bu mel noonu tamit di ko jëfandikoo léegi-léegi waaw di ci xeex ak doomu aadama yi bëri fi ne foofu la leen jaarale ba yàqal leen niki noonu tamit xas nit ñu baax ñi seytaan dana dugg nit ba mujj gi mu doon seytaane su sotti waaw muy seytaanul jin maanaam seytaane soo xam seytaane nit lay doon dafa am seytaane soo xam seytaane nit la ak seytaane soo xam seytaane si jinne la dana am ñoo xam ne nag dañuy dugg da mujj seytaane dafa leen dugg ba fees leen dell nga xam ay seytaane yu sotti la ñu doon ñuy xas nit ñu baax ñi ak di wax ñoom lu ñaaw yooyu tamit dana ko jëfandikoo léegi-léegi seytaane méthode boobu dana ko jëfandikoo nga xam te ni di xas nit ñi dugg ci nit ñi di waxee ci seen làmmiñ ñuy xas nit ñu baax ñi ak di wax ci ñoom lu ñaaw yooyu tamit ay méthode la yoo xam dana ko jëfandikoo léegi-léegi niki noonu tamit naaguloo doomu aadama mu def ay bàkkaar te du tuub jàpp ne yàlla daal du ma jéggal léegi toll naa foo xamante ne ci ay bàkkaar daal man moom gëm naa ne moom yàlla moom daal dootuma jéggal man daal daa far continuer nii rek daa far continuer nii ma mel rek te xam naa ne man moom mënutumaa wax a wax ba suñ borom jéggal ma nga xam léegi da lay gëmloo nga ne yow léegi moom say jeexan yàlla moom dootu la jéggal ma te nit ki saa bu defee ab bàkkaar tuubal suñu borom matalee sarti tuubi bu tuubee ak suñu borom dana ko jéggal te bàkkaar boo ko doon def ay yoon ci bis bi sax boo tuubee suñu borom mën na laa jéggal waaye moom dafa lay gëmloo ne la maanaam fi mu toll nii yow moom say jeex na ndax fi mu toll nii saytaane moo la ëpp ay bàkkaar waaye bàkkaaram yooyu daf koy nëbb moom léegi yow benn bu ndaw boo def mu wan la ko fexe ba doo ko fàtte fi mu toll nii toujours mu di la ko wan kon yooyu tamit ay méthodes la yoo xam moom dana ko jëfandikoo waaw fexe ba yow fi mu toll nii nga naago ci maanaam di wax naan man daal su ma yàlla bëggee ma ginde ko rek dinaa ginde ko waaye fi mu toll daal xam naa ne moom man yàqu naa pare rek yooyu méthodes yi saytaan la yoo xam dana ko jëfandikoo léegi-léegi léegi noonu tamit di jaxasoo ay jigéen ñoo xam dañ laa araam toog ci jataay yoo xam jataay jigéen lañ yooyu ay méthode la yu am solo yoo xam saytaan daf koy jëfandikoo mooy jag yi nga xam da ngay gis ñoo xam dañuy toog ci jag yoo xam ay jigéen ki góor doo nga fay daje ñuy wax ak caaxaan yoo xamante ni yooyu maanaam étape la yooyu dafa bokk ci xotwaati seytaane yi xam daf koy jëfandikoo yooyu tamit méthode yu am solo yoo xam seytaane daf koy jëfandikoo baax a baax muy jataay yi nga xamante ne ay góor ki jigéen dañ fay dajee waaw ni ki noonu tamit biddaa méthode bu seytaane la topp biddaa ndax biddaa yàlla dafa jël lépp loo xamante ni alkay na làq ko ci ginnaaw biddaa lépp loo xam lu baax ni mu ko làqee ci topp sunna mooy lépp lu am solo lépp lu baax daf koo def ci topp sunna waaye lépp luy biddaa dafa nekk ci ginnaaw loo lépp lu bon dafa nekk ci loo xam ci ginnaaw biddaa boo ko toppee sawar rek nga jëm mooy biddaa yoo xamante ni benn njëriñ nga xam daanaka fi mu toll nii mu ngi noonu kon daal yooyu seetaan dana ko jëfandikoo ni ko noonu tam seetaan dana jëfandikoo jigéen dana jëfandikoo jigéen ki xeex ak doomu aadama jigéen yàqal na fi ay sax ay awliyaaw ci seen borom subhaanahu wa taala kon maanaam inna kayda kunna azimun maanaam am na ñoo xam sax ay mursalina lañ yoo xamante ni yàlla moo leen yónni mooy alxaan Yuusuf ayyuha siddiq suñ borom si ko wooyee ab siddiq dëggu ki fi na saytaane jiim na ko sax jaar ci jigéen fi mu toll nii kon jigéen saytaan dana ko jëfandikoo mooy jigéen joo xamante ni moom dëgganul la waxuma jigéen joo xamante ni da nga koo takk ci farat si yàlla sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu dagan la dee jigéen joo xamante ni dëgganul la takkoo ko moom léegi-léegi danay jaar foofu nit ki ngir yàqal ko fi mu toll nii waaw niki noonu tamit naagu ci saytaane dem ba jàppee sa bopp ku baax koo xam ne daal tënk nga saytaane ba foog ne yow fi mu toll nii yow saytaane mënuloo dara waaw mooy nga dem ba jàpp ne yow tënk nga saytaane loolu saytaane dana koy def léegi-léegi noonu ngaa jàpp ba jàppee fa sa bopp foo xam da nga faa yegg nga jàpp ne daal léegi-léegi daal moom saytaane mucc nga ci daal mënutoo dara daal ok mooy tax suñu tubaab dafa laa ta'muru makaa'ida saytaan qabla firaaxi ruuhi lil abdaani bu leen wóolu mukk pexey saytaan bu leen naagu mukk ci ay pexeem li feek seen ruux gii ngi dem ak a dikk bu leen naagu mukk ci ay pexeem fi mu toll nii kon naagu ci ay pexeem loolu tamit méthode la yoo xam léegi daf koy jëfandikoo saytaan yi dafa bëri ay pexe fi mu toll nii te du naagu mukk te du tàyyi niki noonu tamit ñi nga xamante ne dañuy nekk ci wàllum tasawuf saytaan dana am pexe yu mu leen dikkee léegi-léegi tamit muy nga jàpp ci tasawuf rek bàyyi li nga xam moom mooy sariya waaw jàpp ci tasawuf nga xamante naan léegi daal
yow yaa ngi dund tasawuf daal léegi daal sariya moom bu ko ci boole sariya yi daal amul njëriñ waaw yi nga xam dañ koy def nga xam te ni yow léegi yu bëree ba da ngay mujj da nga koy woyofal dootoo ko sax kii nii fi ne yooyu ay pexe la yoo xam ne daf koy jëfandikoo léegi nii te maanaam Imaam Maalik doon na wax nee na ki nga xamante ni dafa jàpp ci tasawuf rek boolewu ci sariya kooku zindiix la mooy kuy feeñal ak ngëm yàlla waaye nag biiram yëpp ak kufur la kéefar la mu ne nag ki nga xam dafa jàpp ci sariya képp bàyyi ki nga xam li nga xam mooy tasawuf kooku ab faasix la kon léegi-léegi nga jàpp ci li nga xamante ni moom mooy tasawuf rek boole woo ci sariya yow doo lu waa sariya def doo ko def maanaam yu bëri nga woyofal ko yooyu tamit fi mu toll nii ay méthode yoo xam léegi dana ko jëfandikoo ngir yàqal nit ki ni ko noonu tamit li ñuy wax njabar dana ko jëfandikoo moom loolu moom jërul xoos lu bëri ndax ci ginnaaw am na yu ñu ci indi woon kon njabar loo xamante ni dana ko jëfandikoo ngir maanaam xeex ak doomu aadama niki noonu tamit dana jëfandikoo li ñuy wax méthode bu xamante lu yaatu la ci jamono muy nit ki jàpp ab sëriñ boo xamante dem na ba gëm ko topp ko lool tax mu woyofal yàlla ci boppam lu yàlla bu yàlla nee nangam mu ne déedéet waaye sëriñ diw sangam nee nangam nga xamante ni day woyofal wax yàlla woyofal ay ndigalam woyofal ay tereem nga xamante ni fi mu toll day suufeel sax yàlla di yëkkati sëriñam nga xamante ni buñ bëggee feeñal seenu bëgg ci seenu sëriñ boobu dañuy woyofal yàlla ci boppam ngir feeñal loolu kon loolu tamit pexe la waaw ndax te Sëriñ Tuubaa rawat na ko sax koo xam am murid la te Sëriñ Tuubaa ne xubbi fillaahi wa buxdi fillaahi maanaam ku may bëgg dama lay bëgg ci yàlla ku may bañ dama lay bañ ci yàlla kon mënoo jàpp ci Sëriñ Tuubaa bañ yàlla loolu mënul nekk waaw yàlla moom kenn mënu ko maanaam mënoo woyofal yàlla ba pare yëkkati sa sëriñ loolu amul fenn yooyu ay méthode la yoo xam léegi daf koy jëfandikoo lu bëri te loolu lu yaatu la ci jamono fi mu toll nii kon saytaane méthode yi muy jëfandikoo fi ne boo xool liñ ci lim nii fi mu toll nii ci ay méthode mën na juróom fukk ak benn yoo xam lim nañ ko nii kon boo xamee saytaane mënut a ñàkk léegi-léegi ñuy wax ci ay méthode ak ay pexe yi muy jaar ngir yàq doomu aadama dana tax doomu aadama tamit di ci bàyyi xel lu ci bëree bëri bu ko gisee rek dana xam ne lii kat maanaam pexe saytaane la loolu moo tax sayxul kaam mënut a ñàkk sayxul kaam daf lay yar xamal la saytaane xamal lay pexem ba fu saytaane waxee wala bakkan wax wala bànneex wax wala saytaane indee pexem di nga xam ne lii waxi saytaane la maanaam fu bakkan yëngatoo di nga ko xam fu saytaane yëngatoo di nga ko xam fu adduna yëngatoo di nga ko xam fu bànneex yëngatoo di nga ko xam nga xam ni daf lay xamal mbir yooyu yëpp ba sa xel di ci yeew fi mu toll nii kon moo tax yooyu ñu ne woon nañ ko indi nga xamante ni ñu doon wax ci li nga xamante ni moo ñu indi ñu commencé woon ko ci ni suñ borom bindee ruuxul doomu aadama yëkkati gi nga ko yëkkati fi nga ko dugal aljanna ak saytaane mi nga xam ne am noonam ak bi mu dikkee ci àdduna ak pexe yi muy jëfandikoo ngir xeex ak moom ngir yàqal ko yooyu yëpp nga xam indi nañ ci yaatu lu bëree bëri kon yàlla nañ suñu borom subhanahu wa ta'ala defal ak dégg ak topp lépp rek suñu borom defal ci aw yiw defal ñu suñuy téere yiw ci baati ak ci saayir ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xaadimu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa aleykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh